alfaslu al awalu lii mooy dog bu njëkk bi fi taarifi ci xamle bii ci cheikhul xadim radiallahu anhu wa bi axwaalihi ak ci ay mbiram ila wafaati waalidihi ba ci faatu waajuram dog bu njëkk bi lim ci xamle mooy kan mooy cheikhul xadim radiallahu anhu fan la feeñe jamono ak lenn ci ay mbiram ba ni sëriñ Mamour Anta Sali mi waajuram wàcce ab liggéey amma wilaadatuhu ndaal ak juddoom fa xiila waxees na ni aama sharaa mooy atum sharaa sharaa nag siin si mooy junni raagi mooy ñaar téeméer ayin gi mooy juróom-ñaar fukk soo ko boolee muy 1270 ci gàddaayug yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na ñu ko tollooleeg 1853 miladiya ci juddu yonent yàlla isa waxii la am na ñu ne it aama bishrain atum bishrain la juddu bishrain nag baagi rek moo ci dollee ko ci shara nga xam ne kon 1272 hijriya fii xasri abihi ci kër baayam xasru nag day firi pale waaye mu ngi ci jublu rek kër fii Mbàkke Bawal ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bawal Mbàkke dëkk la boo xam ne maam Mahram moo ko sañcoon ka ko fa dogaloon di buur bu ñuy wax Dammeel Amari Ngóone Ndeela foofee la sëriñ bi feeñe jamono wa kaana nekkoon na bi jaanibi tariqi safinatil barri ci pegg yoonu gaal jéeri ja gaal jéeri mooy saxaar aw yoonam kon mooy ab raay al aana léegi kon soriwut feeraay ba nekk nga xam ne fa la saxaar ga di aw xaala wax na al allaamatu xamaakoon ba alxaaji xaamidun te mooy alxaaji xaamidun bunu usmaan kay doomi usmaan alfuutiyu kay ko jug fuuta at talariyu kay ko jug talari nee na alxaaji xaamidun usmaan moomu wax na ay bayit ci feeñ jamono cheikhul xadim radiallahu anhu moom nag boroom xam-xam la woon waykat la woon ab xaadir la woon mi ngi bokkoon ci dongoy Cheikh Saadu Abi amoon na it ab jaxasoo bu dëgër digganteem ak sëriñ yi murid yi daana seetante ak ñoom daana leen seeti ñu di ko seet si rawante naag Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy taaw borom Touba moom moo wax ne xadd wulida jurees na alxadiimu aji liggéey ja man ka nga xam ne xadd sharaa yoonal na sariatal muxtaari yoonu kañu tànn aama sharaa ci atum sharaa nag alif gi moom da cee ñëw noonu rek waaye sharaa la bëgg a wax muy saraa jële nga weesu woon summa mada topp wéy na li rabbihi jëm ci boroomam aama shumuusin atum shumuus moo tolloog wom su siin gi junni la siin gi ci des di ñetti téeméer miim gi di ñeent fukk waaw gi di juróom benn soo ko boolee muy junni ak ñetti téeméer ak ñeent fukk juróom benn moo tolloog wom su wa umruhu te ak dundam aynun ayin la wa daalun ak daal ayin mooy juróom-ñaar fukk daal di ñeent mu juróom-ñaar fukki at ak ñeent kas shumuusi ni ki ab jant nee na cheikhul xadim radiallahu anhu mi ngi feeñ jamono ci atum sharaa muy 1272 tolloog 1853
mi ngi génn àdduna it Wamsachin di atum junni ak ñetti téeméer ak ñeent fukki juróom benn tolloog 1927 ak dundam di ñeent fukki at ak dundam di juróom-ñaar fukki at ak ñeent juróom-ñaar fukki at ak ñeent waxiila waxees na ni inna umrahu naka ak dundam ma'aalul ma'aal la ma'aal mooy 71 mooy 71 ans ndax miim gi ñeent fukk la alif gi benn la laam gi di fanweer loolu nag boo ko boolee mooy juróom-ñaar fukk ak benn am na ñu ne ak dundam loolu la nil te yàlla na nga am almuna mébét ma wa sarraka te yàlla na la bégal almaalu delluwaay ba laylatal arbaa i guddig àllarba nee na guddig àllarba waaye nag dafa mel ne guddi gi nga xam ne ci lañ ko jël ngir war koo yóbbu ca këram gu mujj ga mooy guddig àllarba fil muharram ci weeru muharram waaye jëmmi dogalub yàlla boobu yi nga xam ne ñëw na ci moom yor yorub altine la am tolloog fukki fan ak juróom-ñett ci weeru muharram wuute gi nag wuute giñ ci wuute mooy dogal bi da koo fekk ci néegam boobu nga xam ne mooy baytul xalwati muy néeg bi nga xam ne ci la daan wéet nga xam ne guddig àllarba googu gi lañ ko fa fekk moo tax ñu wuute ci ne àllarba bi ci la xew wala ca yor yorub altine ba ca la xew waaye daal jàppal ne li gën a lëng ci tegtal yi ak firnde yi mooy yor yorub altine moom ci la ko def biñ koy yëg nag bay mën a jot ci moom ba di ko waajal loolu moo tolloog guddig àllarba gi mu wax laylatal arbaa i fil muharrami min baadi 20 ci ginnaaw ñaar fukk madad yoo xam ne wéy na fal taala bi na nga xam guddi googu kon ba sëddi alxamis moo tolloog ñaar fukki fan ci weer woowu moom sëñ Mudu Lamin mi nga xam ne moo nettali xew-xew bi fii junjaat na ko ci téere bu ñuy wax an-nubzatu al-mubaaraka te moom bokkoon na ci ñi nga xam ne guddi googee bokk na ci ñi gunge sëriñ bi yóbbu ko ci barab bii mu nekk di Tuubaa kon wax gi mu wax moom alhaaji Hamid Ousmane Alfouti Talari min baadi 20 nee na moom loolu bal hiya laylatul 20 bi ayniha guddig ñaar fukki ci boppam la muy guddig àllarba googu wa kaana nekkoon na ani danaa jublu a cheikha Sëriñ Tuuba baada wiladatihi ci ginnaaw ak feeñam fi hijri walidayhi ci penk ñaari waajuram xatta balaxa ba mu jot awaana taallumi waxtu jàng nee na moom Cheikhul Xadim radiallahu anhu bi mu feeñee ci at moomu bi mu feeñee ci atum 1270 hijriya toppoog 1853 miladiya nee na ci penk ñaari waajuram la nekk ba ni mu tolle ci waxtu jàng aw turam nag ako askanam ismuhu wa nasabuhu wa amma ismuhu daal aw turam moom fa ahmadu mooy ahmadu bnu muhammad ibni habibillahi bun muhammadil kabir bun habibillahi al awal bun muhammadil xayr nee na aw turam mooy ahmadu di doomi muhammad moom di doomi habibullahi di doomi muhammadinil kabir di doomi habibillahi al awal di doomi muhammadil xayr muhammadul kabir mii nag moom la ñuy dàkkantale maam maaram kon doomi sëriñ Maam Mor Anta Sali la muy doomi maam Balla di doomi maam maaram wa huwa moom maaram albaani mooy aji sanc li Mbàkke Bawol ñeel Mbàkke Bawol xiila am na ñu wax ne aama chaqdadin atum junni ak téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent ci la ko sanc am na ñu wax lool 1194 hijriya tolloog 1780 waaye nag walam yeskun dëkkutoon fiiha ci moom am na ñu ne at moom la ko sanc waaye jotu fa woon a dëkk ba li fi nekk rek askana dëkkal na fiiha ci moom
akbara awlaadihi ka gën a mage ci ay doomam muhammadu farimata te mooy muhammadu farimata axal xabib may mbokkum xabibullahi di maam Balla muhammadu farimata ñi ngi ko gën a miin ci ahmadu farimata mooy taaw maam maaram moom la maam maaram dëkkaloon Mbàkke mooy ki njëkk a yilif dëkk boobu di Mbàkke ginnaaw bi ko maam maaram sañcee ci at moom yi ñu wax 1194 hijriya tolloog 1780 ci miladiya dëkk na fa ay at wax nañ ni foofee sax nag la faatoo moom ahmadu farimata waaye ñi ngi ko denc Jolof moom nag daa nekkoon mbokkum maam Balla Aïcha mi nga xam ne mooy maami Cheikhul Xadim radiallahu anhu waaye wa huwa moom xayru shaqiqin du ab xarit la hoo ñeel ko maanaam bokkuñu woon yaay waaye ñoo bokk bàyyi shaqiq mooy koo xam ne yéen a bokk ndey ak bàyyi wa baqiya des na huwa moom ani dama jublu alwalida waajur wa albaani waaji tabax fii waaji sanc fii Jolof ci Jolof maam maaram nag bi mu sancalee ahmadu farimata Mbàkke moom maam maaram dafa des Jolof wa hunaalika foofee sax la nekk xabruhoo bàmmeelam yusaaru dee fi ko siyaare moom maam maaram foofee ca Jolof fa la wàcce ab liggéey foofa yi lañ ko denc kon dafa sanc rek Mbàkke sancal ko doomam ji nga xam ne mooy ab taawam di ahmadu farimata dal di delluwaat Jolof moom nekk fa ba ni mu wàcce ab liggéey ñu denc ko fa ahmadu farimata nekk Mbàkke ba ni mu wàcce ab liggéey moom it ñu yóbbu ko foofee ca Jolof denc ko fa Mbàkke googu nag moom la wax ne foofi la Cheikhul Xadim feeñe jamono ci wetu raay bi jamono ji ñu nekk kon aw turam mooy noonu ahmadu ibnu muhammad wa amma nasabuhu ndaal ak askanam nag fa tukuruuri yun mi ngi askanoo ci askan wu ñuy wax askanu tukuróor abaabuhu ay baayam ataw dikk nañ min jihati fuuta bàyyi ko ci wàllu fuuta ilaa Jolof jëm Jolof nee na ay baayam ñi ngi bàyyi ko woon fuuta ñëw Jolof washtahara siiw na ni annahum naka ñoom ataw dikk nañ min ardil bayaadina bàyyi ko ci suufus nit ñu weex ñi ilaa fuuta ñëw fuuta ba tey siiw na ci ñu ne ay baayam ak i maamam ñi ngi bàyyi ko woon ci nit ñu weex ñi dikk fuuta jóge fuuta ñëw Jolof wa abnaau ammihim seen doomi bàyyi tax fil bayaadina ci nit ñu weex ñi aalu muudi nal la mooy famille bi ñuy wax aalu muudi nal la ñoom wax nañ ni ay sërif lañu woon yoo xam ne ñi ngi bàyyi ko ci sërif bu ñuy wax Ilias te Ilias moomu ak ñoom ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi ko ci Ilias seen silsila seen askan buñ toppee càllale gi mi ngi daanu ji ci alxasan ibnu Ali radiallahu anhu di doomi sayyidatuna Fatima moo tax ma ne wa ulaayika ñooñee yuqaalu des na wax ne innahum naka ñoom shurafaun ay sarif lañ kon néegu maanaam ay doomi baayam mooy alu muudi nalla wax nañ ne ay sarif lañ seenu askan ma nga daanu ji ci alxasan ibnu Ali xasan mi nga xam ne mooy doomi aliyu di doomi Fatima mi nga xam ne mooy doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam